Und wenn du schwul bist, dann schlafst du lange. Qui m'a l'un don djubole? Mami Evans. Mami Evans, mon m'a l'un don djubole. Mami Evans, mon m'a l'un don djubole. Mami Evans, mon m'a l'un don djubole. Légi, Mami Evans, biko affaire yi ëppé doolé, ci la ma duggal. Ci la ma duggal, mais man awma sen numéro, barki yonent Yalla Muhammad. Té mu ngi né mentionné wal na ci Mami Evans, néna Mami Evans motax bébé Binta mom na génn. Ndax dafa nek ci appartement ba di xulo di jaay arrogant. Ma bo di xulo di jaay arrogant ma events genn ko ne ko gennal ci biti lolou lako def xalé dañ ko dakk dañ nako sox il faut sortir lolou tax man nak lepp lu ngeen ma wax togn ma wax deug yalla yonent bi lan mo nek sa nam ah Bita yes, bis ein Geduld. Ah. Man, oh, man sagt, seine Bombe, sie ist ein Momo, ein paar Tage, wo? Haben wir schon nach Dinako gesagt. Deng ki néna bébé in binta a tout expliqué yow ya nek ci droit man duma wax lu bon duma wax lu ñaaw man duma jaxassé ay xalé man c'est la première fois ma dégg voix bébé binta ak ki té mami event bi ma dougalé ci appel bi dama len wax né len djubo len sen and dama neex bu len xulo aduna mut solo soxlo ma xam sax li xew nek len ben ci le ma ki né nama taroxu il faut balanga djubole il faut nga wax il faut ma expliquer la manako det jarul sax ndax man buguma dug ci sen vie privée bobu man mangi moytu buguma xam sax ñom lan lañ joté xam nga comme tay damay live ak yoyu man buguma sax mettre len à l'aise pour ma len di laaj lan ngeen joté mu mel dama len di enquête manako non buguma xam sax lan ngeen joté mais nek len ci jam man ñi ay xalé lañ man duñu tok ma tal sama life bi di len fenal ak sama bakanu dom lol la len wax man len nek len ci jam soxlo ma xam sax lan ngeen joté ci la ma ki na ma tarox il faut ma expliquer la ci la ma ki na ja expliquer bim paré manako amul problème yeen ñaar sen and dafa rafet té ça fait 3 ans bébé bi tane 3 ans ñu ngi and xawma 4 ans manako continuer len ngeen and continuer len sen and bi mom mo gëna rafet ngeen djubo aduna amul solo li da la ci wax yaangi deg li la ci wax après ñom ñaar ci le kenn genn appel bi appel modou sa 2 minutes xamna mom nak limu tok ci wetu ki te man xawma won ni sax man mo koku ño tok mais heureusement bama waxé lu rafet ndax tay suma ci waxon tam lu ñaaw ni ngay togué nga wax ko mais heureusement ba waxuma ci lu ñaaw ndax man xawma len man ci défar la dëkk gis nga tay ji bo gennu won nga mentionné sama tour djubolé bobu barké yonent yalla muhammad kenn duko xam ndax tay bi may live dama ne dafa am ku len doon djubolé man mentionné ma ci sax sama bop té fi tay am ni nanana mais dama ne rek amna ci luma leer man damay djunju man duma wax kat man damay lijeunte ak sama nit ci souf mais live bi bu takké duma ñew di tok nan wa diw la waxal wala nangam sangam tay so mentionné wul won non sama tour ken du ma sa xam ci aduna ne man xamna bébé binta wala man waxna ak kina ndjay ok ni la demé ma xol sene bo bébé binta non non man duma fen man lima wax ni la demé billahi xol bébé binta xolal billahi bi muy wax dama ko sax ñewantal ndax dafa nek xalé bu baax ba paré xol bi set
xalé bu baax nga non xol bu rafet la yor wourna yalla billahi xam nga nit tam mëno di and ak say xarit ngay def da ngay gis koku da ci son bi ni passé rek mu ngi indi ay akiyam diko makiyé diko japp contane mu lél contane mu lél ni ki dako yéné affaire bi bi affaire bi amé réussi dang ko gis nim doon jibilé melni yeufam la dég na xalé bu baax la day partager wa acéké mom mo nekul ci deug li nekul bad buzz li du bad buzz yeen da ngeen na neex bu talé live de xolal yérem yoy la bëgga jaay mais fi gisuma fi ciow lu tax ñuy tal live bu talé yérem yoy la bëgga jaay fa et beau beau et fa mom la bëgga wanter mo tax mu tal mais fi ciow amu fi de ciow parce que Serigne Touba ciow amu fi bad buzz lay wut but beau et fa la bëgga jaay xawma ba et faux xawma marque bi num tudd faux et ba bo Boban est faux. Mom la bëgga jaay. Yéré la bëgga wanter. Mais fi mom gisuma fi lu jar ciow ta live. Ndax tay bo gisé ni mu talé talal rek ci la. Té ni mu talé talal rek ci la né ah ki kon dafa bëgga jaay. Ma ngi dogo comprendre. J'ai comprendre pourquoi maintenant. Ndax bi mu talaté rek nan dama nek promotion mané ah ki de xétali na ko ki kon lima ko tuddu ni. Kon mom mu ngi ci profito di jaay. Ba paré en général ni ko gis mu dem tal live xamane xol bi dag na ba jeex ku tok ni di tal musique de wone ni je vais bien dara duma stressé xamal na ya stress dedans xamal na ya stress dedans may wax maggi nan talal ma live nan suma né mama na sé ndax nan ni xol nan kot la nan mama na sé ndax nan kot la nan yow nga xamantene acci ki fi la lay toroxal nan la bullar samay perik nga manki sank rek toroxal na la ci live am bi sank rek toroxal na la ci live am bi kérok da la toroxal en plein live ne la e bullar samay perik de bo gisee dalay xelu sax chaque jour bu tay live dalay xelu melni kula jeppi may wax nga nan non fi nga duggu nan kot la chaque jour rek di toroxal ko kéro ci dig live bi neko sama perigi neko sama perigi do ko depo roti jam mang lay nuyu kéro ci dig live bi lako toroxal de nga neko sama perigi do ko depo han billahi yow dokoy xol diko jip diko xelu yo xamne yow ngay fossé yow ken xamula sarak lañu xam ngay fossé non nan mama na ci ndax nan kot la gay melni feugala imbécile var lol de buma rayul barke sayidina muhammad dama don prier sama keur gi nan kot la xamna day dogu dug ci game live bi game bu salté bi nga xam man depuis 3 ans ma ngi ci dama dem ba dama ci rodé ay saga safuma ay taf safuma ay sindax safuma ay golo safuma man lu nek deg na ko ci tiktok bi man kay yeen la yeuram yeen yi dogo ñew ci club bi waye man rodé na bu yag parce que ça fait longtemps je suis dedans ma yag ci game bi man nampal la Roxy bébé binta mu ngi wax ay bal ci senab bi li nekul buzz man de xoma lutax sumay wax ak yeen man du ngeen ma gem barki yonent bi ñi dañoo joté li du buzz légui nak mama na acéké nak man la ko bëgg jiñ yé mama na acéké kéciap ma ci yow ya doon and ak ñom yaangi dégg man téléphone la wax ak ñom 2 minutes té yow yaangi tok lima wax ak ñom dénga ko kon nak man buma ko buux de gis na nga makoy buux nan yow mom yow yaay seitan bi yow ya len jaxase yow ya don and ak ñom man bebe binta xawma numéro mu suñu deggante ki ne njaay xawma numéro mu suñu deggante demb lay dogo deggante ak ñom te bu fekke si je m'en tape ma mais te ñom ñaan ñep ay xalé lañ te ñu ngi dund te samay nawle lañ te duma tok fi di wax lo xamne woruma man ken duma dulal lay wax rek mu leer
dafa faux de dégol len de ma néna la man baxuma de mais kuma xol ba am exception ci mom xam nga man lu nek ma ngoy deg ay mag bu ñak fayde bi ay nanani ay nanana mais man lolu fréguewma en tout cas man yow sonu nga de lijeenti pro dama melni sa nday rek doomu saram ndayam di sawkatu lal bi nga doon pisseuse de lit xaar ma ñew astu sar se coiffer ngay melni ñanka dégage tu ne reviens plus ton ñéré denga awa pudding nénama li nga wax ouéla mal fatou ñok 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 mom moma jaaxal di seytane yi ngeen doon faro len fen sita ok ana avocat sank mangou fi seen sawkato lal bi man ka dama jommi yeen rew mo xamne ken du wax yeen am complexe sénégalais man awma complexe sénégalais de man luma bëgg wax dama koy wax té pourtant limay wax ni ci légui dafa changer ki légui dafa yek succès ki légui dafa li barké alcorane karim lool ngeen don wax ci souf waye comme man mako yegal ci kaw rek man may doom haram bi té pourtant yeen ñep ci limay wax ni yag ngeen ko wax ci souf mais comme man mako yëkëti rek yégal ko ci kaw man may problème bi mais man dawuma lolu ndax xamna né saga rek ngeen may mëna def ay mère bu ñak fay dé ba ay lolu mais xamna né kenn duma ci dapté dorma du ngeen ma dor du ngeen ma saga du ngeen ma téré lek du ngeen ma téré nan té sama passeport bi tam du ngeen ko nangu anamu sax ana passeport baangi ni du ngeen ko nangu ci aduna anamu le wok de ça la souffrance de l'heure li passeport bi ngeen ko nangu mukk ci aduna li la yalla dogal dot ci passe sama passeport bi dama ci liggé ba son le souffrance de ça supporta dama ko bëgg def ngeel sax fuma jëm diko tak le wok de ça dama supporté ba son supporta dogam am nak dort ci pass bi tabarakallah machallah dama ko bëgg ba sama sac la koy duggal tout temps légui ka bi lan la xalé mba am ngeen nationalité lé nga gis ku nan ma ubbi ko ubbil passeport bi xalé mba yene ngi rang di ñaan visa xalé man duma ñaan visa bu mo bëggé états-unis lik damay dagg biye dem jamais de la vie waxuma ak ben xalé bu taxaw buntu ambassade di ñaan visa wo mo ja man je coupe le cœur man barké yonenti yalla mohammed ay kenn duma fess roxu da nga soxor roxu mère roxu sida roxu puro roxu sida roxu puro roxu na roxu man je vis ma vie comme je veux damay wax sama xalaat te kenn duma teyé luma bëgg wax ci réew mi dama koy wax luma nakari ci réew mi damay genn wax ko te kenn duma dor kenn duma saga du ngeen ma def dara ludul saga ba sonu rek bayyi te pourtant limay wax la plupart lepp deug la waaw limay wax la plupart lepp deug la mais da ngeen na fiq motax du ngeen and ak kene njaay neena delu ci xelam mo gën and ak ki waaw mu ngi nonu ci mboyam nga ma sentu ñanga xar en général ñi may commentaireal ay bal di ma saga ki def ay yef ñu nga ci mboyama ki xana amul vie xana yeen man ma len upp vie di barke yonenti yalla muhammad man bu may teud instant bi bu ma teude sama keur dina law sax dañ may fay
même bu ma teudé nelaw ba yandol dañ may fay damay lek damay nan kon yeen ñoo ñeen yena amul vie waye man amna vie rox ate ke da yakamte wërsegum warul wona sama yonne ko ci yeen ñep ay dur katu kumba boy ngeen fim tollu ni ate ke bu taale ngeen ne fa nan ko si ndax nan ni ana mbam ngi noy ate ke da billahi ate ke bu taale leg ngeen dem nan ko lay mer bu perte bi ana si ndax abal ñu sa xol bi ñu tangal ci ciep bu taale leg ñom ñoo fay nekkat nan ko abal ñu sa xol bi nan ko si ndax yaangi dundu nan ko focus nan ko faatu focus même personne ñom ñoo fay demat ñom ñoo ñi nekk fi nan ni la mel bu talaté légui ñom ñoy dem nan ko rox mère bu perte bobu ngay waxal donc tu as compris kan man mi man ma xam lepp yow ah yow tamit man sénégalaise là je suis une femme sénégalaise ah dama xam lol fim tolo bu talon ni légui ngén dem nan ko lay xalé bi baxul ci mère waye ana merci ndax mbam ngi noy merci ndax fo fété merci ndax abal ñu sa xol bi ñu tangal ci café queen barbie de akamaleena xam billahi man dama leena xam né waye magji waxna la yow bal magam joju di melni feugala baye ko muy aral nan xolal nan suma nesi ndax nan lolou kot la nan ni loxo bi lolou kot la man la lama waye meuna waxal man ci rew mi man musafma man degna lepp di kan man mi yeen da ngeena neex kan koku deja munu sax live da ngay taf photo nit ki commencer wax parcouram wax ja tek live dañ koy meun koku deja munu live ndax man ni ma live fale neexuma ndax da ko codé da warona tek rincé lavé mu ngi non man touti rek man la ci setan rox bébé binta waxna bébé binta lum wax waruma si ndax billahi yow ah si ndax mom wax deug yalla c'est trop pourtant man nak niroma si ndax nak mënon na né kaña sax waye si ndax mom niroma ak mom mënon na né kaña xawna niro kaña touti waye du si ndax bébé binta ndax bébé binta lu mo wax non koku mom dama koy baye xalé yi man fim toll ni ma ci paré na ci néna lan néna fatou dok deug la ah dako sasal kay elle explique le problème fan nakoy waxe sinam ah néna man lima wax la waxat non man jombuna fen man jombuna fen barki serigne touba mbake man duma fen wa legi mom kan lay wax ay bal nak yeen tamit nak bayima wa yow mom mu ngi tok non di wax rek ji da koy xelu tout temps kérok la ko rek ji nan ko ni bal sama peri gi ngay deppo mom na dem wuté fi bop muy pataxlo non di wut buzz fi la fi don dugg ci life ñom pap jabaay xolal di bind ay non de bavard di def cap yu modde yo xamne tontuma ben xal ñi buzz ñu bëgg bayima buzz la bëgg muy melni feugal la neelan ko na sawite te dine ko yoon bi dafa gudd ne ko du non pour mu ñew ci game bi deug deug il faut mu am ci yoon yu mu jaar awma sax jotam man ma mana acceke lay waxal man waxuma ak mom ndax man xawma ko vraiment wax deug yalla koku beus de beug mom na tok rek rak ji bu depo perik ba son daari koy jox bu sole tubay bam rap jox ko dama xamne ngeen bokku fu baax
ngeen dëkk Touba ngeen ñëw ci Dakar rek ngeen dugg ci Sébi yeen ñaar ñoo ñëpp da ngeen doon muuru ngeen ñëw ci Sébi rek commencé fëkkër ñiko waye di ngeen xamné neeko na baye ba mëna jëndal bopam périg neen ko rox neena neeko na baye périgu rax xam yi mi ab neeko na baye ba mëna jëndal bopam périg ak Touba yu ko té nak dof la bo xamné dof buñ gomé la bo gisé ni mi c'est pas c'est pas vrai fat c'est pas vrai wa dem na ba fofu mais instant bi mu fay dem bobu 1 heure jotna te dafa gis ci senap bi jiwu nuru la ñew ak mini pixay ak croissant yi après si la wote xamna lek gi mu fi gisa tax mu après mu jël yango ñew wa legui nak ay wa yeen xam ngeen ne legui nak ay wa yeen xam ngeen ne man faale ma man yeen tamit yeen man tam nak man kuma lay fal yeenit nak man Aboubakar dan ma tek fi 20h ba 21h ci fajar tamit bay len ma way ngeen nan ma ay mambu so tamit ana mu day joy ndaysan mu ma yak ke tamene ko man tiagala ne ko tiaga ken munu ko xass bam saf ko ne ko sa glis Fatou dangereux néna ni Ella jaxé tout le monde ah bon néna dama AVC ah yalla ki moy do maram nak AVC ah yalla baxna mom la may yéné mam bu sa nak kon xam nga né kon yëngal na kër ga GP yang yoni ni nice Eh luma lal daf len di lal comprends manam bu nit di wax ci man ñom lay gëna metti que man mi parce que man balen de la man dara safuma bin kinne bal ma tapote len live bangi bege bal ma kinne de Eh na ngi deg wa ñom ñimi lim len di metti we ñom man lolu momay metti mais pour nit wax ma dara man lolu safuma parce que xarito na fi ak ku nek man gis na lu nek bañ nako ba bo len selloué samay mbokk lay andal amatuma fréquentation deug la kuma andé ak Binta ak Fatou Ndiaye c'est parce que dañu am contrat dañu am liggé té limay wax ni bu féké téguma ko ci yoon nélé ma li ngén di wax tégo len ko tégo ko ci yoon man duma live duma nit buy live deug la man duma nit buy exposer vie nit parce que bu doon man duma neex wala bu doon sama rax wala keneen ak keneen dañ koy def duma neex légui dama len di expliquer affaire yi ni mu démé ma paré mu génn live après légui man tamit ki ne bala nga commencer xanga yow ma yow wax nañ appel wa légui ndax Fatou xara lek ndax Fatou dafa bind né man yow man mala wo xam nga man amanté wu numéro wa xam nga man wo mala xam nga appel groupe la bo xamantene dañ la sey duggal wa man xam nga jëluma sama téléphone wolanté mom néna sénabam néna man dama la wo man ma dila jaxassé ak ñom bébé bi ta té man awma sa numéro lol tam buma sañon nga lér ndax mom dama appel groupe la mami events mo la wo pour wax la nga bayyi live bi dugal Binta mami events wo ma ci souf né ma dugal ci appel gennaw waaw kay merci jërëjëf légui mëna égalé wa continuer Binta daf ma wo né ma ki nañ dé damay def collection manako collection munema waw quelle collection magal manako ah lolou c'est bien yex nga ko def parce que depuis lors genre duma sax dugg ci detail yoy non muné manako kagn la munema mardi manako mardi ayo def ko lundi ah munema mercredi manako mercredi def ko mardi parce que dama wara and ak sama cousine Sali té programmé nañ ko ba paré té suma ko formé and ak yeen te genre xam nañ xarito yu deug day am ay jalousie a comprendre
sama cousine dañ may togné ah yow tan rek ñeu bay faat du nga jël bébé binta nga jël affaire yo ne comprends lool la doon daw mané ko tin nga ka def mardi mu néma ah xara ma xor mu coupé mo wa ma néma mercredi la xey mudé da jël na kené mané ko graw amul problème bay ma sama cousine ñu dem ma suma ñëw ci shooting suma shootingé ba paré man après dina dem dina jël dina jaar non dem sali wa lé kula wax lool ku bay say cousine dem sali té ngeen waro and yeen nepp ñëw ci shooting koku yénéwul Mhm. Koko tek na la beut. Damay laacé. Hmm? Damay laacé Rox. Wa, dédit. Ha, non. Avant lolu, dama feba 2 jours sama bébé di met. Suma gissé sama réñ 2 jours dama koy tebbi, man damay nalaw parce que duma bëgg di def ay activité. Dama teub ci damay nalaw jour bobu. Say ma teubé ci ay nalaw. Woko binta fo né mune ma ma ngi ni yeri lay jeli bima neme bu demasi buti famille mon ko wa baxna ma teddat tuba ci ay nala woko fone mune ma ngi ni ci buti famille di defa sambo manako faté won na fa ben période période bima fa faté won na dama ki mu tudati sa dama ko période bu bessa dama ko defar tay xey bay mo do jox ñu yenen période ñu koy defal ma faté fo xanga kon defa bu bessa wa manako jëluma période bobu ngi entré manako jëluma période bobu bo jëlé période bobu nga indil mako ci appartement ba ñi défé shooting te jëluma buntu bi yeen tamit nak manako nga indil ma période bi ci appartement bi man mën na défa sama bobu yaangi dégg hmm mu néma non mënu nekk fokk nga ñëw fi manako wa baxna kon ma ngi ñu mu coupé man nala wa gis nga bi may tit ci ay nalaw dama teup rek sangu rek dem appartement ba Quel dégoût là de voir le numéro de téléphone? Maman après. Légui. Xaaral ba kinna wacc suma paré ma jël bébé bintan ndax bo len jëlé ñun ñaar mëna am discussion. Hmm. Continuer. Né. Ken dégoût la day dag. Dwa dañ ma doon wo motax dañ may wo ci souf. OK. Yéne ngi dégg? Ma teub ci ay nalo sangu bi may dem ma ngi jël sama makki man kay modératrice xawma tay lan mo fi fi bude iphone dina sama demé dina fi bude iphone nga yor te jël appel yi ba nga paré nga wax ba paré do koy ubbi wat luma ci wax té amul sama papa fu mu teud yalla bu mu contant ci man baki sayyidina mohammed billah wala wa ta ma teub ci ay nalaw bima teubé ci ay nalaw dama sangu gis nga maquillage nek sama sanu yep la jël parce que ma ngi nan suma démé dina fekk ñom ñep ñu maquillé wu ba commencer té boba gatché dina mara dina du so wax ki maquilleuse bi maquillé ma ma xëc sama maquillage yep yob ma génné né sama mam ma génné né sama mam té ma génné né sama mam ma ngi dem shooting mané ma wa démal ak jam mané ko ma ngi dem té ñu madem mais bima demé dama fekk binta mo don maquillé ni ci dess commencé guñu won maquillé lolu tardé la damay laccé lolu du tardé fokk na bimay dem mom ci bopam mo don maquillé ni ci dess ken commencé wul maquillage bu bimay ñew ma ngi yoron ay plat du def ay lék manan ko ñamal ginaaru gëwël la dé ginaaru gëwël la ñama mi ngi ñam ba bobu nice normal sans problème man ko kon ko ñet ni dañu wara maquillé paré bi may am fuma dem buma démé après ma ñëwaas yéne ngi dé wa bima démé bima ñëwé juste ñom ñu ngi paré ñu ngi dogay paré maquillé manam day dag kiné bu féké ki lay wo mëna la may ba nga yéne ngi dégg wa ñu ngi dégg ma ñëw ma ne maquilleuse bi est ce que dooma maquiller mu ne ma d'accord mu ne ma non ma fone yaay maquiller sa bop ma ne ko non maquiller ma rek garaawul ma toog mi ngi may maquiller mu maquiller ma ba pare est ce que xam nga ni yéré jot naa koo sol xam nga loolu Rox déedéet kay yéré bintaay sol naa ko bu orange sànq laa woo ku ñu vidéo ma ne ko lenn laa lay ñaan vidéo bi nga ma jël yónnee ma ko mu ne ma binta supprimé na ko bi nga wàccee la ko supprimé
yere yi sol na ko bu vidéo amna vidéo bo xamné sax ma mignon ñoo ci bok ñoo bok ci vidéo bobu man lepp lu may wax sama téléphone sank dama jël preuve heure yi lepp dama ko don capturer parce que man lu may wax dama bëgg mu lé duma wax juste comme ça parce que dama bëgg wax té tamuma di live donc sumay live dama bëgg di wax lu normal maquillage bi maquillé ma ba paré après c'est la Fatou waré ñew Fatou waré yek Binta mu né kuma né wayo diw yobul dooma jël li Fatou min ci souf wone ma yi mané diw dooma jël li Fatou min ci wone ma yi déré maquillage bi néma mais kiné est-ce que do waxa Binta ba paré bala ngay dem jël li Fatou mané ko Binta kay ka xo sama maquillage buguma genn parce que buma ko wé xamna dina sip mu genn ma genné ko ci biti manako Binta Fatou ñew na ba fi li gëna rafet moy nga bay ko mu ñew xeyna dafa jappon bay na limi def ñew na lu gëna rafet moy nga bay Fatou mu duggu ñu wax ba mu nangu Fatou ye ñu mujjé ko jël mu yéek ma égali sama maquillage ñu paré bima paré maquillage di sol yéré bi mais Binta amul droit ma sol yéré bi mu nekk di wax similen bukuma sax jaar ci saga bi similen yéré yi man dina solo sama collection sama bop similen yéré yi mais tamit nak man jaay la sante man ñakuma fayda ñakuma fula ñakuma personnalité ba nit ay yéréem la mo jël xaalisam dépenser ay yéré suma né simi sama yéré dama koy simi ba mu neex mu né simi len sama yéré man dem di simi yéré mami event ñoo néma ci né bu simi ñëwal rek bu simi xamna luma la bu simi ñëwal rek nga égali shooting bi bu simi man ko da ko am problème ma solat yéré bi mu képpal ma musoolal ma dem vidéo mu vidéo man fossuma ma musoolal ma dem vidéo ma ki num tudde ci sa mané mami events mami events ba mu néma na man ko ma ngi arrêté shooting bi mu né ma lutax kiné continuer rek man ko suma continuer du poster vidéo et effectivement nima ko waxé non la démé na ba ma démé le supprimer vidéo bi ma fa def manako suma solé yéré bi baye Binta du poster vidéo bi té boba sama perte temps lay do ma dem simi yéré bi jël sama bagage ñibi si ñow fekk mu bloqué ma fepp wa man dama togn Binta dama bëgg laaj est ce que man dama togn Binta togn ko top na sama nalaw dem na ci shootingam def na luma wara def def na fa ay yëfam ñibi na sama kër jeex na tak lool rek mo fa am su démé nak wax lu ko né mom lool mom la concerné lool la amul luma wax ah ok waye ñun ki né ga lepp lu mënta am ngeen jubbo ngeen nek ben rek ndax seen and dafa yag gis nga xolo bi fim egg ci ay blabla ci affaire yu ndaw yo xamantene man daf ma jaaxal ci ay collection ay solier ay ligne une ko ci réseau yi di non man affaire bi daf ma dépasser sérieusement affaire bi daf ma dépasser bu baax daf ma dépasser ci xolo bu ndaw ay futilité nga dugg ci réseau yi di waxta gis nga sali bom vidéo bom ma anda Fatou Ndiaye di dem dañ dag nañ la vidéo bi liggéey lañ am sa dag nga ni vidéo bi ngeen andon dem fan dafa dag bi ngay wax ah sali ok liggéey lañ fa am liggéey liggéey lañ fa ben restaurant buñ doon publicité moy vidéo bi ngeen gissoo man Fatou Ndiaye ak Bébé Binta restaurant buñ doon publicité mo doon def fofu concert ak VJ liggéey mo ñu fa yob manam wax bi bu amul won vey bobu non waxu collection ay sama place dafa li ay yexa ñew manam ñun ñet ñep ñoy and dem sali allo ñun ñep ñoy and dem sali manam lolu bu amul won ñun ñet ñep ñoy and dem sali comme nañu andé won dem sali deug la waye ak li mënta norma won wax parce que barki demba ba tay Binta min ci sinab bi norma won wax de naruma won wax parce que suma waxe affaire bi day gëna ñi salaama kalimana ci da lay def fi xanga la la dama len di leral ya me comprendre hein parce que wax ji dafa commencer mak ci ay futilité ay affaire du ñak fayda yo xamantene kalimana suma lako expliquer yo sa da nga nan
ci wérul gisa binta damay and ak mom tay yalla tax malgré ay so dimeuram binta boy and ak mom dangay muñ dangkoy muñe dangkay muñe ngeen meuna and boko meuna muñe ye ñaar do lay and parce que da fay am ay so dimeur duma nek fi na di étaler vie parce que sama yon nek c'est sa vie je m'en fous waye man lima war moy ma wax len ni que shooting ba dem na fa makiyouna solna yere bi sama waref def na ko paré na ci point lol la amone lumay wax tabna ani légui roxu yégalal bébé binta budé mu ci souf wa légui fék bébé binta mu ngi fi wala légui tamit mami ébène fi xadima na salama sama jama dom la motax ba xadima wa ok papa ma bok dom ok xadima na ané bébé binta xara légui mami ébène mi mom moma dugalon ci appel bi mami ébène mi mom mo len don djubolé comprendre nga mami events mom mo bëggoon ñu jubo ñom ñaar mo kinne ndjay mu duggal ma kon nak man faatu buma fénalé ci sénab bi nan man ma wo kinne ndjay mi awma numéro mu ngi ni tok fi léral na leen ko ba mu lér mu dima duulal nonu yaangi dégg té mami events mi bima duggalé lan la ko wax man ko man dé soxlo ma xam sax lan ngeen joté comme man ka kat la ma ngi ragal sax ñu fogné man dama bëgg xam ma bëgg leena won ne leen dañu ma kumpa ne leen man bëgguma xam sax ni mu démé waye jubo leen rek ci lama kinné né ma taroxu il faut ma expliquer la ndax bo xamul liñ joté kon doñu mëna jubolé ci la né ko ah bëgguma dugg ci seen vie privée mami events ni di ma diglu mu né ma non amul problème ci lama expliquer bimu waxé ba daané ci la né ko man dé seen and dama neex buma sañon ngeen jubo ngeen nek ben xawma leen nak mais dama leen di gis ci réseau yi té seen and rafet na té yag na lol la wax de matu sa 2 minutes après ñom ñaar ñu commencé wérante am kenn ku génn appel bi mani mami events li du tax ñom ñaar ñu jubo dañuy da ngay jema jël kenn ba paré après nga jël kenn ni la démé may wax mama na atiaké dem ci sénab ba di ma doulal naan xawma lan dama wodi jaxassé ay xalé xawma lan ki fen kat la wourna yalla nit ki lu metti de ko waxal deug ta yalla tax man dama yor njabot man talna lul wo fi ay xalé nangam sangam bebe binta suma ko déggé téléphone yalla ak mami events la légui mami events ñëwal wa ok bebe binta ngi ni sax wala nga xaar ba bebe binta ki ba paré après mami nga ñëw tu wa bété wa mëna fën ba bëgga dé bebe binta mu ngi tourner xamna dafa amul réseau Allô Ñewal mami wa Rox na ka mo yayi ci jamm Wa ma ngi ci jamm Ba ko sank bi may wo ma ngi lokoy ma lama dama don nelaw dama jek ci ñu yone ma postam ne daf la duggal ci ciowli gis nga ciowli bimu amé batay musuma ci wax deug la Bebinta sama rak la bimu ñewé tok sama kër dama ne ko Binta mu ne ma naam maniko xalé nga lenn mo la war muy liggéey mu ne ma mami SOI ni sama shooting yi mo tax maniko sa shooting yi dang koy bolé ak couture comprendre sama rak la fuma ko wo def moy wuyu malgré magew mako luddul ben at mais luy am amna ba pare maniko Binta dama bëgg nga def collection magal mune mom momi man dama tayal lolou maniko dama bëgg nga def collection magal nga liggey mune ma d'accord ya pas de souci mu wo yayam taggu yayam ne ko Binta amul ben problème ñaanal ko fi sama kanam yayam bayiko mu ñew sama kër ñu xey dem marché biñu démé jënd ay tissu ma yobbu ko sama tailleur ñu ñawal ko munon na ko ñane parce que damay ñaw muy ñaw mais duma ko def parce que sama rak la bima defé lool ba paré ba yéré yi paré Bintane ma mami damay def collection maniko d'accord ya pas de souci dina la ci jappalé té dina la taxaw yow rox selu nga depuis sama problème yi sama kamri la gennuma andatuma ak kenn hmm wa ndax dañ ko agressé won kërëm jappalé ko né ko Binta mu né manam mom xamna lool maniko sama kër bima fi tuxé batay yow kassé ya fi ñew parce que mom fuma xowo daf may wuyu suma amé programme da fay bok sama hôtesse ma jappé ko rak mu jappé ma mak yaayam tamit wax ma ay cadeau rafet ma yoon ñu ñu yeen ñi nek fi ni yépp du la léne que man duguna
pour que mami bu waxé touti rek ngir yalla wa ñëwal mo xam ñaan rek pour que nama may wa parce que limay wax sa mo gëna am important que mami limay expliquer wa ñëwal ba paré ma ngi nuyu ñëpp ñima fi fekk ñu ngi lay fay di len ziaré aussi dello ziar dama ñëw justement pour expliquer len man xam nga tay ji ni ma ngi and ak Fatou Ndiaye ak Kine Ndiaye ma jappé len samay nit ma jappé len samay sœur yaay dégg parce que tay ji ni man suma néxone mané damay and ak ñom ngir intérêt wala suma néxone mané damay and ak ñom di pour ay buzz wala len waye dédé ku ne kuma ci andal tay damay and ak yow tay yalla rek ka tax amaluñuma ben ndjeriñ amaluma len ñom tamit ben ndjeriñ amaluñuma ben importance waye ñom tamit man tamit amaluma len ben importance ndax ma japp len ñu japp ma dañuy lek dañuy naan man tamit ñu japp ma bayima damay lek damay naan mais bo gisé tay ciol yépp yexi fi ni wallahi azib man bëggewuma ko won sax ni mais problème bi peut-être fi la ko warona yalla indé ba fi ni le problème ané ko Kine Ndiaye lu mu xewla tay ci adina damay dem taxawuko biñ ñu suba la inauguration dama dem ba ci bir place am di xoss defal ma sama téléphone bo mo davio dama nek di xoss di def lepp taxawuko ñu ne suba la inauguration be ma dem nek sax lu mu xewla damay dem taxawuko Fatou Ndiaye nak tay ji ñepp gis nay bi may commencé and ak mom ñepp ma don wax Binta da nga mëna jël ma dégg lu ne ci réseaux sociaux mais mané ak graw Fatou Ndiaye moma wo moma invité inauguration wam ta bam may invité Fatou Ndiaye ci jimi bopam mo toga néma yaakar mo woné da ngay ñow parce que dama xamné né yow ku sofon nga parce que néna loolu da dan dégg man dama sof xawma sama bop parce que ma tay réseau yi kuma gis ah ci réseau yi na ngay nane dama sof dama fuy xawma sama bop ku fekk man limay woné ci réseau yi ak ni ma mel en face bokul mo ta heure buma démé ci ay nit dañuy na yow ndeké Binta ni ñu yaakaroon né ko yow non nga mel ndeké melo nonu Fatou Ndiaye wooma ci inauguration wam munema Binta sava maneko sava bi munema man la Fatou maneko ban Fatou fekk ma ngoy gi ci TikTok suivre mako suivre ma duma romb ba émi ay vidéo wam mom tamit do romb ba émi sama vidéo munema man la Fatou ya maneko ban Fatou munema ma nek Fatou Ndiaye ni ci TikTok bi mané damay def inauguration ak lele ak anniversaire en même temps maneko ah amu ben problème dina la ñëwal munema wa d'accord dress code bi munema blanc la maneko amu ben problème ma xey wo ki may jox ay yere maneko livrer ma ben tonne bu blanc dama am ben inauguration wo sama manager maneko ah amna kuma invité de munema kala munema Fatou Ndiaye munema demal ko Fatou Ndiaye amu ben problème parce que néna influenceur yep la invité kune mu defal la ay photo maneko ah kon baxna dina dem Fatou Ndiaye ma demal ko inauguration wa buñu paré xamna peut-être gis na né man ku bax la man tamit gis na né mom tamit ku bax la ñuy kaf di fo di ré and bi di sax di sax di sax di sax ba ben jour mune ma mande fogon na ni sama inauguration do ñew mané ko ah mune ma ñepp la wo waye yow la ci gis yow ya ma ñew mune ma ba Kine Ndiaye mi ni sa dama fogon ni dina ñew waye ñewuluma mané ko ah parce que dama ci manu parce que luma ci wax dama ci xam luma ci wax parce que dafa melni peut-être li yep sentiron na ko mané ko ah mané ko ak réseau yi de moy lolu ya ma gëna xam rek comprendre nga mané ko mais l'essentiel ubi nga sa place ñep xam nañu ubi nga sa place lolu may l'essentiel jeexna ñu paré ci lolu munema Fatou Ndiaye ñuy and di and di and may dégg ay rumeur ku ne di wax fi ku ne di wax fele ku ne di wax fi ku ne di wax fele muy def selan jam ma dem taxawu ko ngir ya doma defal sama téléphone bo mu def ñow ma ñow ma taxawu ko muy def dañ koy wo ñay defim tolu kenn du ci dem ka rek tay bo doon wax ci sel cheikh ahmad tum yalla baxna proxy di ngeen di man ko rek di ngeen di tare ken ka te ka rek ngeen bëgg te yeen ñi may saga yep yeen yeen fi nekk di setan ñepp ngi jonkal de ñepp ngi jonkal da mu ngi ñew mami event del jonkal an an atana bebe Binta ñew delu fi nga nekkon allo rox ya me deg ma ngi deg bi problème yoy amé ba paré ba ñu ñew yéré ba paré Binta wo mané ma mami damay shooting maniko kañ mu né ma mat maniko d'accord ya pas de souci dina jël sama téyéri tek len pression ba ñu ñaw ko
Je suis d'accord, je suis d'accord. Je suis d'accord. Je suis d'accord. Je maquillage et tout ça. Je suis d'accord. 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 Je suis ben xaritam expliquer ma affaire yi nu mu démé bé binta expliquer ma maniko lolu amul problème nañ tok nga shooting sa shooting après ñu jall ci lenen comprendre nga après bima nekké ci neeg bi diko natal ay yérem ci lama ben xaritam woné ma waxal ak mom mu bayyi ki bu ñëwé mu ñëw maniko binta shootingal sa shooting ki du ñëw du fi dugg parce que dama gis mu duggal snap mu né mami event mo né duma dugg effectivement mako wax parce que mënu mané sama rak la man ma nek fa mak diko supporter ma xamné ki bu ñëwé xulo mu na ma koy bayyi mu dugg rek su duma ko def maniko binta shootingal sa shooting bim yexé ba fofu fekk ma ngi ci neeg bi ñu ne ma faatu yexina mu ngi ci buntu bi maniko binta demal nga shooting comme te yexina bayaleen ko mu dugg mu tok bimu duggé mu nuyu ñepp tok taxaw ne da fay makiyo makiyes bi ñew wax mako maniko demal ak binta comme te mom mo lay fay après nak ci la sen problème yi commencé gel bi wacc di ñibi mani binta li c'est pas normal bayima woko ma jël sama téléphone wo ko ne ko faatu fo nek mu ne ma ma ngi ni di jël yango lan motax mu wacc nonu ñibbi da am lu xew ci digënté parce que heure bi mu ñew binta ne ko grawul ma kiwu nañ ba paré te heure bobu shooting bi commencé won na ban heure la fa ñew japp ma sax heure bi ay côté 1 heure la je crois ah ok comprendre nga ma wo ko ne ko kay biñ taxawé ci buntu bi ñom ñuy waxtaan ñun ñet binta yegg na allo mami may mama agali ngir yalla ñewal wa wa légui après ñu ñew mané peut-être de sumay def samay collection bu ma woyé samay nit dinañ ma wuyu ci ma wo samay nit yépp kinna ñay la ñëk wo mané ko kinne mu na ma mané ko namay génné collection mu na ma hein mané ko waw mané ko namay génné collection maga Touba mané ko man de bëggul na nga ñew mu na ma ah amul ben problème mu na ma wayé est ce do ko def mardi mané ko mardi duma arranger mercredi la ko mëna def munema mercredi munema def ko mardi rek ngir yalla manako dedet munuma ko def mardi kinna ndia parce que sinon du jar tay tek ci magal bi djup sina manako nagn ko def rek mercredi munema non man mom mercredi mom dama wara dem and ak samay cousine sali manako ah kon baxna mané graw sila wo sama ben copine bo xamné xawl nañ am téré mak mom ku ndaw mané xaramo woko peut-être sama ci bir lac bi dima deg manako kinna ndia de neena munatul ñew parce que day dem sali est-ce que yow do ñew ñu defandoo shooting bi nga remplacer kinne muna ma wa d'accord amul ben problème ma wo Fatou Ndiaye li lay wonne ne Fatou Ndiaye ma ngi nek ak mom xarit de waye peut-être ma ngi duggal sama digënté mak mom xaaliss parce que xam nga lutax parce que ma ngi do xalaat peut-être mu fayé kuma maneko allo Fatou Ndiaye munega maneko joggé nga voyage yu ñu waxtaan kaforé yépp maneko Fatou Ndiaye munema maneko joggé nga maneko man dama bëgg génné collection Fatou Ndiaye nema ah da nga bëgg gëné collection manako way dama bëggoon man yow ak kinna ndjay ak sama yeneen copine ñu solon do ko ñaata la lay fay rek mu sagama nema ma jodu ñu sikante ay fayantu yow may ma sama jamm way xola ma ngi ni da am fuma nek suma quitter fi wola manako amul benn problème légui jour collection yi ma ngi yewu ay 8h 9h légui man appartement bi ma warona defé shooting xaritu ñagam yi moy bova wa ñu fa nek wa leg c'est que wa bi momo won dox appartement bi man dal comp après mo xaw ci am ay wax yu xaw sew touti mais du dara dal parce que waji dafa newon ñun la koy jox fek jox nako ñele pa paré comprendre nga parce que waji tamé xamna dafa fogon ñun duñu ñëwati comprendre nga yoy no après ma wo ko mané ko yow mom sa bat bi changé na dé mu né ma man dé sama bop bi moy xawa met barki serigne babacar mané ko est ce que do to kon est ce que ni nga mëna ñëw mu né ma si damay ñëw kay mané ko kon baxna ma couper sama téléphone ma jël sama auto dem ci sa beauty family xé di défar sama bop ma tok di défar sama bop ba ci yag def tok na fa toga tok ñom ñep gisuma ci kenn ta ñun dañu néwone yi défar suñu bop légui après ñewul mu né mom ñu tok Fatou Ndiaye ci jëmi bopam jëkki say woma néma binta mu né ma anikin na Ndiaye déglu len ma attentivement fi ma togg di defar sama bop Fatou Ndiaye mo ne ma binta mu ne ma ani kinna ndjay ñew na mané ko kinna ndjay gisaguma ko fi man mi ma ko mané ko kinna ndjay de gisaguma ko ci salon bi yeen nga deg ñu ne mu ne ma gisago ko fi mané ko dedet mu ne ma kon baxna man de ma ngi ni di ñew
dam lu may agali rek way ma ngi ñew mëna manako wa da ko ma ngi lay xaa ñu ñëwaat Fatou Ndiaye message ma né ma binta mënema ma ngi jéggalu dé est-ce que shooting bi dina mëna ti ñew damay ranger sama place manako d'accord mom bébé amul ben problème mënema t'inquiète à tout à l'heure la ma Fatou Ndiaye binda t'inquiète à tout à l'heure mané ha manako d'accord mom bébé xamna pour mom damay mère parce que dama ko bête parce que lima ko tontu motax munema man ci sama ñak fayda muné mom man suma paré shooting man na ko ko wax manako amul ben problème manako suma paré shooting dina la ko wax rek mané wa man Fatou Ndiaye warna ka wu shooting muné déranger place am mané grawul amul ben problème légui Kina Ndiaye dafa waro ñow défar ci bopam Kina Ndiaye mi ngi commencé woté depuis 17h ba 18h fa Kina Ndiaye commencé di woté pour Amina Beauty Family défar ko purigam bi ci tet Amina ne ko dedet bo beugé défar lu rafet da nga ñew ma nga tok ma défaral lu rafet Kina Ndiaye di insister ci tet bi Kina Ndiaye di insister ci tet bi ba mujj gi Amina ne ko nono faaw nga ñew rek après mu ne wa baxna man ma ngi ñew ñu ne ko wa baxna légui dafa bëggo pour Amina bu ko défaralé ci tet bi man buma paré indil ko ko ci appartement bi nga xamne fofu lay ñew solo ko légui ñu ñew ba 19h presque bay waji ag 20h ci lay soga ag man sama appartement ñom gisuma len muy kinne di Fatou Ndiaye Kina Ndiaye wo wat ma nema binta munema da ngay commencer make up manako nono commencer guñu make up de munema ah manako wa munema envoyer ma sen localisation ma yone ko localisation bima ko yone localisation bi mu ñew tok na lu yag ba sama makel nema yow ki nga yone localisation bi batay ñewagul manako billahi batay da ñewagul xamna dafa japp kinne da ma ngi nonu rek dafa doy wa Kina Ndiaye ñew ay 23h ci shooting bi fekk man ma ngi commencé bay waja paré sama maquillage Kina Ndiaye dem sét ji copain wam ba 1h du matin Kina Ndiaye du sogu duggu wat ci appartement fekk ñun ñep make-up nañ bay def suñu vidéo lé bi Kina Ndiaye togué mané maquillage bi maquillé ko rek après Kina Ndiaye ñew indi ambiance ñu kaforé yoy non ñep après ñu tok mais lu mu bon avant mu ñew ñun ñep tok nañ ñu né ki ben côté mo tané parce que mom mi ngi def effort pour di ñew mu ngi woté di def lepp Kina Ndiaye wallahi azim lu mu bon mo tané Fatou Ndiaye ndax mom def na effort ñew na dem na di ñew même bu né dafa fébar ak yoy noon yépp mais def na effort am yoy noon yépp comprendre nga légui mom mu ñew paré tok make up bu dé ñu tok mané man mané ci jëmi bopam ci ñima do solal ñepp mané lé bu Fatou Ndiaye duggu sé boy nuyo fay len ko mais bu len kafanté ak mom parce que lolou mënatuma ko supporter fekk Fatou Ndiaye sama benn nit moko wo conseil ko ne ko demalal Binta parce que Binta tay taxawul na la ñewal na la yaangi deg mu ñew wax ko lolou Fatou Ndiaye ne ko wa li nga wax di deug la xara ma dem Fatou Ndiaye xamna ñemew ma wo mu wo ci ñuy vidéo ne ko yonne ma localisation koko am kilifa ba bëgg de ne ma Binta Fatou Ndiaye la ci na ma localisation kër gi rek ñun ñepp ba ci man Binta ndir man ni mané Fatou Ndiaye dugg ci biir kër gi ndax defu fi dara fekk 3h du matin mi ngi wajjo jot mané ko Fatou Ndiaye du fi dugg yaangi deg mune du fi ñep né non du fi dugg après ñu togaat ñu né sax bu ñu ko né du fi dugg tay ji mën na gina ci réseaux sociaux né man ma ngi don dem na ba ci shooting bi mais nga né bobu non ban heure la bobu mom mi ngi lacc ay localisation wam 2h du matin mi ngi laccé localisation ay vers 2h du matin yaangi deg mi ngi yex ci biir kër gi 3h du matin mu ngi yex ci kër gi 3h du matin Fatou Ndiaye ngi laccé localisation 2h du matin yex fi 3h du matin ñu ñew ñu tok après Fatou Ndiaye bu mi avant muy ñew man bintandi mané bu ñewé bu kenn waxtaan ak mom na nuyo bu mu paré nañ ci mané tamit bu ñewé xam leen lo leen def xam leen lo leen wax yaay deg ñu ñew tok te lolu Kina Ndiaye ko fekke ñu ñew tok Fatou Ndiaye dugg ci fante ñep après mu dem tok ci côté Kina Ndiaye fekk Kina Ndiaye ngi make up muy tok di waxtane Kina di waxtane Kina jëk say nemba bitta bi fa tol manako fi nga gis ni la tol parce que bobu ap wax ak ko des man
Je suis un peu plus de temps. Yeri du am fun ndax bama koy wo bobu ñew dana ma day ranger place am ñu tok mu ne maquilleuse bi sëjimi bopam de ne ko binta de 4 personnes la ma sante pour mo make up ko ta sank ah ki wote li ne mo nekatul neen ñu nek ci ay way put me pause way non dam ko lay wo téléphone. Wa legui yene ngi may deg wa ki lay wo dang koy wax mu couper wala nga bloquer ko bébé binta ba paré néna né bo fi dara lu ayé dé mom jarul ñu lay wo dé li ngay expliquer dé lér na mom lér na néna len mama na acéké légui nak mama na wa légui nak mama na acéké man mi nak la bëgg taylé bëgg ma taylé ba xalé yi paré roxu wa na xalé yi écarté ba paré rek patu li nga ki bébé binta li nga expliquer lér na nañ waxo fi dar lu nopp mën ta dék ta nak waxo ak ay jaayir waxo ay lu bëgg ma taylé waaw ñu ngi lay dégglu attentivement suñ la wobé ba paré nañ la may nga égalé ndax li ngay wax amna solo ta fi nga tollu ni nak moy neex bi fi la wax ji wara léré waaw nañ la may nak xolé mom xolé nga ñëw ay dafa tam nday ami mom dafa tam victimiser wu xolé lima ko wax lepp da ko dag duggal ko sinabam pour saraxema ak sénégalais te xamul ne bobu mom mo ngay saraxé ku dara sa fut deglu len dafa melni ñëwaat na ñëwaat nga ñëw na légui ma fa kinna ñay may ke bu pa paré kinna ñay may ke bu pa paré de fatou ñay ne day tok 3 heures du matin pour solo ma yéré mané ko mané maquilleuse bul ko makeup fala yam ak yaw déjà yaangi taxaw depuis sank batay nga né ngay makeup ki ni nga xamné mo mujjé ñu bul ko laal bul laal kanamam Fatou Ndiaye né borom makeup bi makeup bi né ko 4 personnes la ma bébé binta wax ma makeup leen yalla baxna ki woté dé moko def exprès wa légui nak ki woté na bébé binta nak do ko bloquer nak ba paré bloquer ko so paré ndax ki li ni mom moko tay allo ki lay wo bébé binta dang koy bloquer ba paré so paré nga débloquer ko bu kenn ni tay nek diko wo adina koy wo waye dal waxo fi dara lu jor kar ji li ngay wax lér na ci bop nit ñi té ñëwaan na nday am yeen ngi may dégg wa mais tamit bébé binta nek lan moy xawma lama doon dag affaire bi limay quitté di dem pour lire ji borom maquilleuse bi lu ma wax nek lolo doon dag affaire bi ah ok wa légui maquilleuse bi néma yow ki mo ngi may sosal yow mëso mako wax ni da nga né do fay wax dama ko né yow da nga né maquiller 4 personnes donc na la demander d'abord
maquilleuse bi xam nga man dama ko né na maquiller 4 personnes dongo légui Fatou Ndiaye amna lumu bind ci bir sinap bi parce que man déjà kiko bindal de 1 sax xawma limu bind mais dafa sosal maquilleuse bi ba maquilleuse bi néma yow ki mo ngi may sosal maquilleuse bi néma ki mo ngi may sosal yow mosoma xaaral est ce que man na indi sama écran wan len li maquilleuse bi bind wa hmm maquilleuse bangi ni wa xala maquilleuse bangi ni luma bindal hmm xama yone la vidéo bi non non ken gisura xama en bas demande vidéo jëlal nan lañ koy défé ñew na mu ngi ni wa yéni yow maquilleuse bi mo ngi yow musoma wa musoma ko yeen ngi deg musoma ko wax ni ke ni da nga ne do fay wax dama ko ne yeen ngi gis bu baax ar mu lire wa wa lire le yeen gis nañ ko message wa kay mi ngi ni ya ngi gis mu ne yow da nga ne na maquiller 4 personnes ko xam nga na maquilleuse bi rek deja sédal na ma wa wa ma ngi yeen ngi gis kat bangi nonu ya ngi gis mi ngi ni mu ne ko yow maquise ba mené ni yow ki mo ngi may sosal yow musoma ko wax ni da nga né do fay dama ko né bébé binta né na dum na maquiller seulement 4 personnes mu ngi ni 4 personnes 4 personnes na la demandé d'abord maquise ba ngi ni xam nga kon déjà maquise bi sédel na ma déjà de ben ngi nonu deug la li koy lér mo coupé affaire bi yeen ngi dégg légui Fatou Ndiaye né man nañ ma wo ci bir neeg bi légi Fatou Ndiaye mune wo len ma binta ma ngoy deggal mune wo len ma binta mané man damay sol yéré pa paré sogo genn ma genn manako lan nga wax mune ma dama bëgg make-up manako pour lan mune pour solal la xana du lolou momu fi indi li la ma Fatou Ndiaye tontu manako grawatu parce que amna ñeneen ñu may solal pa paré mais amna droit wax ko lolou parce que du ñew 3h du matin pa paré bëgg ma solal man mako wax lolou man mako le Fatou Ndiaye mune ma deug lolou man mako le Fatou Ndiaye mune ma ah manako eh amna ñu may solal pa paré ta man mako wax tam bita dir man ma tay est ce que ya nga dégg li ma lay expliquer mu wax lolu pap ma wax ko lolu pa paré mu ne ma ah d'accord kon ok merci jël ay bagage am dem ma frappé porte bi ne ko vara man ni ma ka def rek ñepp né rek dégg lu rek ñepp né binta ay binta dalal man ne len hé may len ma sama jamm dama tang mami events se djimi bopam mi ñuy doulal diko fenal nga xamni ne tay ji ni tay buma genné collection magal touba mom mi motax parce que bëgg na may liggé parce que man kuma xol xamné gëgn na genné collection ya ke dégg mami events e ko wo dé mami events e ko wo wallahi azim mami events e ko né ko kay ñu waxtaan ta bi ka mami events ndike wo da ko né ma ngi ci yango bi xaaram wax yango bi mu retourné man ma yëndu wat balcon bi gis mama Fatou Ndiaye mané ko mami Fatou Ndiaye ni mak mami Everest ci balcon bi yaangi deg mune après mu yek xawma day don waji yek xawma man dal xam nga dama dinkou ba beug na xam li ka mami Everest don expliquer yoy yep fek sama ben xarit bi wacc na legi ñu wacc ci souf mami Everest ne ko man ma newon sax yow bo ñewé do dugg ko xam nga mami Everest gel na wax ci jep aki moko yaangi deg ta mami Everest ci ñimi bopam mom modo bima bi Fatou Ndiaye demé mami Everest daf ma khassa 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 bo ma rap parce que la ma wax ngéna ma woro nga ko bayyi rek mu may ko bu parce que bom bu paré mom moy rouss manako dedet ki gatch gi faaw mu ruy ko pa paré mom mu nan ko parce que min na gatché yaangi dégg manako dedet fa mami après ñom ñaar di waxtaan bama né mami Everest néma wax ma lan nga bëgg binta la mo nek xol manako mami man né sama benen copine bi bëgguma mu tuddu turam fi parce que mom moy lolu dafa xawa ragal réseau mané len yeen ñaar ni dama bëgg ngeen dëgg mané len ki dama ko yéene lu baax lu muy def dama koy taxaw ki tay warna di génné sama collection muna ma day ranger place am té romuna place am ranger wu dara mané ko gis réseaux sociaux dañuy soxorante rek mu fël loxo bi regaj dem ba muy waji dugg ci taxi bay dugg mané ko hé muna ma mané ko fakk ba nak ma bay tout tranquille ma nak ma bay aduna allah man ni ma ko wax ma ka né nak ma bay tout tranquillement aduna ak alakhirah ma ñatt ñettal escalier yi yek bima yegge nak may xatara yu fekk kinde virginie ngi tok côté bobu non malen na similé sama yere fekk merna man similé sama yere damay may yere damay tal life damay may yere ñi nan sama xarit yi
bëggul ma tuddi sërëm ñeneen ñi ñet ñaata lay quatre nit quatre personnes ki na ñay waxul de quatre personnes su dimi bopam ñoo nema duñu simi yéré dañ lay solo su shooting bi ndax ñi ni dañoo ñew pour yakal la waye duñ ko nangu dañ lay solo shooting bi manele ne damay xoti yéré simi leen ko ki na ja amna benn moment xamna wax je ko commencer énervé de ta waxuma ak mom de waxuma ak mom de bobu lepp mangi garal xalé bu jigen bu ñuul bi Fatou Ndiaye su jëme bopam lay waxal légui ki na ja dugg ci ney bi gennat fekk mom solo na ma benn yéré tenue bu orange soli na ma benn tenue bu orange Fatou Ndiaye mana Fatou Ndiaye ki na ja genn ney bi simé ko jël plateau ginaram jël mbousam ak la la doon wat Fatou fas tiwam ci sawam xawma fatta fa ci sawa fatta fa pala jëlale plateau ginar bek sa sewam ne mes amour ma ngi dem non la demé ñibina bimu ñibé nak bimu ñibé ma gëna nekkat ci kër gi xataray ku ñett escalier ba wacc bloqué na la ba désabonné la muy Fatou Ndiaye dikki na Ndiaye Fatou Ndiaye kinna Ndiaye biñu dalé and matagu 3 semaines man mi ma leen présenter man ma tax ñu xamanté ci restaurant Abyss Garden lañ dajé restaurant Abyss Garden lañ dajé kon buñu xeyé ñu xey di def son Viviane di amitié amitié wul amitié faux la ak amitié défanté amitié faux la ak amitié défanté ñom ñaa mënu ñu fay nek ay meilleurs amis yu gaaw yo xamné né ba ñu wara def son Viviane gi nga son Viviane bobu Viviane da ko génné pour ñoo xamné ay mir wa légui est ce que yow tam nak fiiro tamit est ce que fiiro yow tam nak ci sa xarit dal da sant tank degna tank tamit degna ci ay waxam mu ne xawma lan ak la parce que ñoo dañ ma ka daan togné nan ma yow bita da nga fiir ma duma fiiré ñaan ñi lool bu ma koy def comme ça parfois ñom ñaan ñi kotanté ma leena ah yena jëlante tay lool sama xarit yeb la koy def man non la mel comprendre nga man nonu la mel damay fo nonu rek waye man fi rewuma le ndax amal ñuma benn ñeene bama wor leena fiire ta nak gisa Fatou Ndiaye bu répé defon na ma leneen tamit suñu publicité mbour bi joté waat nañ fa tamit suñu Saint Louis bi xawma mbour bi joté nañ fa gisa vidéo yi ngeen doon gis nonu yépp fekk mak Fatou Ndiaye joté nañ bané say ñu publier mané tek tekkar won lu xewon yaangi dégg Fatou Ndiaye lan lañ joté won dañ doon nek ci bir piscine bi di waxtaan ñun ñep di kaf di fo di re gisa fekk journée bobu nonu lay soga ak yendu kinne ak ce jour bobu lay soga yendu ak kinne ak man ñun ñet ñu and Saint Louis di dem di defa ju suñu publicité xam nga tay ji rek nañ waxante deug xam nga ñun ñet ñepay and tay Fatou Ndiaye bu daan def ak man ben affaire bu ko deful lay ak man ci journée bobu man na mana ki dafa changer wala ki dafa bëgg connaissance ak kinne vite fait Fatou Ndiaye jour bobu nonou bu don ab khalis Fatou Kinna Ndiaye lay ab khalis man duma ab khalis ci jour bobu nonou jour publicité bi diw na Kinna Ndiaye beur go xamne ba buy ab khalis sax Fatou Kinna Ndiaye lay ab khalis mune Kinna Ndiaye am nga 100000 francs ci sa wave xawma lan ak lan Kinna Ndiaye ne ko nono yoruma dem man tammi mu laaj ma maneko yoruma fek sama wave amna khalis mais man mako bañona al parce que limu def moma metti gis nit boy and ak nit surtout ñet nit yo xamne ne ñaar ñi ñoo ñëk xamanté ta ñaan ñi dañ la présent comme tay sama digënté makina ak Fatou Ndiaye tay Fatou Ndiaye lu muy ñëk def ci yoon ma la wara gëna ñëk waxtaan parce que ma la ñëk xam ma la ñëk amantel amitié ndax bu muy def inauguration wa mo ngi non invité Kinna Ndiaye te Kinna Ndiaye dama lu ko dé ta togan na waxaan mako néma Kinna Ndiaye mi ngi ni ñëwaluma yaangi dégg ba sama anniversaire Fatou Ndiaye ak Kinna Ndiaye waxanté yu ba Kinna Ndiaye message ma néma xana Fatou waxula ne ke daf ma méré ci anniversaire am parce que lima ñëwul mané ko Fatou Ndiaye waxuma dara parce que gissa man kenn duma yob yaangi deg mu ngi nonu nak ñu dem sen ñu dem mbour ñu joté fa joté bu metti ñu nek ci bir piscine bi di kaf di fo di ré après mu am benn mot bu ma wax nak benn mot bu ma wax buma metti wallahi azim mot bobu rusna ko wax ci sax ci bir réseaux sociaux da doon xass sama copain dafa am nak problème communication très bien da doon xass sama copain la doon xass fekk ñu ngi tok ci bir piscine bi yoy non di waxtaan di kaf di ré mu xass sama copé xass buma metti sax wallahi azim affaire buma metti nak xulo fofu non Fatou Ndiaye nan ma dama lay nokku parce que soutna ma upp na ma mu fonne mom moma man ta man duma xex ak mom non man dama dépasse
deugantane wala kaf dama lay deugantane wala kaf hein mopp deugantane wala kaf muy xass sama copain wallahi azim muna ma dama lay day dag la tollu après ñu waxante fa ay bal mu wax ma bal ma tontu ko bal ñu waxante ay bal ñu waxante ay bal ba ci fajar gi fatou ndjay moma fekk fima teud muna ma binta bal ma ak manako bal na la manako way bu ben yoon da lay nok deugantane binta da wax dama lay nok deugantane kaf wala ki deugantane ndjay fatou oh ñu lay wo ngi dal metti ki na ndjay mom mo ñu don atté ak ku ñu defal vidéo la kon dal manam kon dafa la fekk ak ak fat deglul ma expliquer la ci bir piscine bi daf ma don jaay rew nan man bo waxe man nokku la bu nga duul manako fi nokku mëno fe nokku kenn manako bo bëgge nokku nga ñew nokku ma legi jaagi comprendre parce que bo peut mi ngi xam sama doole yoyu fa la tollu comprendre nga mu ñewaat ñu xey 7h du matin fatou ndjay baluma ak nema binta baluma ak parce que xamna ne def na erreur et tout yoyu non manako mang lay djegal après ñu continue ci dem ndeki après ci la ñew ñu dem ndeki ka foré yoy yeb fatou ndjay mang mom joté nañ bané say du c'est pas la première fois ñuy joté dé bi moy 3ème fois mak fatou ndjay di joté ta wax moy indi wax ta dama koy wax fatou ndjay dem na ba paris moy ci affaire ze zenith bi fatou ndjay dem paris rek wallahi azim bu mu démé paris ba nimuy ñibissé fatou ndjay du waxtaan ak man du wax ak man xam nga kan mo ñu doon jibolé sama manager parce que biñu shooting tabaski suñu appartement bi ma jëlone dama fa faté sama yéré après fatou ndjay mo dem jël appartement jëlalé jël sama yéré ci bir appartement bi yogul mako sen kër légui may wo fatou ndjay pour diko laccé né ka sama yéré bi ma fa jëlone dama ko fa faté ak yoyu nonu yépp fatou ndjay makoy wo du jël makoy message du tontu day vu samay message yaangi deg mu dem ba xamne ne nak man mere nako parce que xana la ko xame parce que magam bu jigen la wo maneko allo munema allo maneko man de namay wo fatou ndjay jotumako munema lan mo xew maneko fatou ndjay de depuis bu mu deme zenith ba batay suma koy wo duma tontu suma koy message duma faale yaangi deg maneko te ñaari nit yo xamne dañ dan and yow ba ngay nek senegal mom ngay barek ki dem zenith barek ñew makoy message tontu ma ta doyo mako dara lu sama yere bi pour mu jox mako livrer mako lolou kessé la bëggoon mané magam bi est ce que ki lu mu def yoon la magam bi néma ah man de bu nekké atté deug rek lu mu def du yo waru dem ba paré ngokoy message du lo tontu xaaral ma woko après xamna mom ak magji nak munu mané li ak li lañ waxanté mais après magji wo wat nama néma fatou ndjay néna mu ngi lay wo jëloko moma wo jëlumako ba ni may aggé salon bi may défaro sama bop bi ta li may expliquer ni wallahi azim bu nekké ay fan la yalna torox ma dem ba ci salon bi fatou ndjay di ma wo djeluma mujj gi sama manager la wo ñu def appel à 3 ñuy waxtaan ak man yaangi deg fatou ndjay néma man sa message bi mujj bi gisuma ko xawma lan ak lan ak lan wa mais ma ngi djegelu fatou ndjay de wallahi pam mu ne ma ngi djegelu mané ko ah kon baxna sama manager néma bayyi lepp mu sedd ko xamné ne def na erreur wa d'accord dañ may wo Ousouf manako wa d'accord amul ben problème légui ñu ñëwaat dé mu né ma manako yow waye bu né yanti lak defal demande mbaaya wa conti yaangi dégg bi moy 3ème fois ça veut dire ñuy joté wallahi azib bi moy 3ème fois fatou ndjay dem na zénith ñu joté fa fatou ndjay dem na feulé ñu ngi waxaté deuxième fois bi moy biñi nekké Saint-Mbour di def shooting joté nañ fa ak joté bi ni bi mujju ni bi moy 3ème fois ken yo problème bi lan la zénith bi yo demo won di bébé binta lan ngeen wara mëna joté zénith non man zénith bi man demuma won parce que ñom déposer lu ñuma won après à la fin mënatu mo won dem yaay comprendre lolu mo tax peut-être mo waruma wona dem lolu la yalla doga tak lolu ken munu ci dara peut-être mënon na dem dara dal ma fa peut-être mais man postu na ñep xamone nañ ne namay dem mais peut-être non la ko yalle tuddé won ta man affaire de zenith sax daf ma fay indi wul xanga la mo fi gëna indi cadre kinna ñay ak fatou ñay motax ma leni expliquer fatou ñay joté na ñetti yoon ta ñetti yoon yep fatou ñay ci jëmi bopam moma toñ ndax première fois bi
mo dem ba zénith ba makoy message mu melni mur buma gisul yaangi deg deuxième fois bi da do xass sama copain ma frein nako maneko xew mu na ma sama copain do ko xass parce que sama copain da la jox ci da la respecté tay yow tamit sa copain dama ko jox ci dama ko jox respect yaangi deg maneko kon amo ben un droit di xass sama copain troisième fois bi dama wo sama shooting wa wo ko sama shooting ta buma len waxol limu xass sama copain bi fi suma len ko waxon fi rew mi day yengu waye couté nako sét ba mu paré xeyna ba baluma ak ndax xamna limu def wallahi azim mu ñëwaat tay dé mu ñëwaat ye bayima fallu sama frère la yaay dégg yalla ba wa ko dégg yaay dégg troisième fois bi moy sama shooting bi la len wo Fatou Ndiaye nama day ranger ta Fatou Ndiaye wax na ñetti wax néna mom dafa amé enjim ñëwaat na ci jour shooting bi néna dafa amé enjim ñëwaat na ak ba mané bopam day metti ñëwaat na néna day ranger place ko xam nga né ki ni mom la neexul mu ñu baña ñew nañ waxante deug ta yalla rek ka tax wallahi azim ni la affaire bi démé mais moma kinna ñay firé wu malé na amul ñuma ben ñëriñ ba ma leni firé man ndax ñom ñaar ñu nek ay xarit grawul mais ak mënin bu rafet ta ñu xamné tay ji ñom buñu xamanté man mi ma tax buñu def son Vivian Dou dañuy def son Vivian Dou pour nakaral ma té Fatou Ndiaye mo posté lolu ma sa ne kinna ajouté wat ko ni la affaire bi démé ni la affaire bi démé ni la affaire bi démé ta roxo ñu ci 25000 ka roxo est ce yow dama la jale dede deglu man dama la mësa wo bané la ki moy copain wu Fatou Ndiaye parce que sank dafa am kenn kum doon waxtana téléphone sama ben nit mu ne ko bébé binta mo dem ba ci roxo wax ko ki moy sama copain ta bébé binta dong mo xam sama copain ta limu wax du deug waye dama bëgg xam wax nika ndax Fatou Ndiaye ki moy copain wa man mala ko ñaan ci jëmmi sayidina Mohamed parce que lo fa nga léral ko sénégalais bala ñuy gëm man ma wax lo déglul ma expliquer la xam nga man ak yow musu ñu xamanté musu ñu wax téléphone buñu waxé en tant que mami event sama doom mom mo tax ndax mami event momo wo néma dama bëgg du bolé ñaar ñi expliquer ma légui ci lama duggalé ci appel bi comprends nga awma won sax sa numéro té bi nga duggé ki ne duggu lima ci wax man dama ne sax soxlo ma xam sax lan ngeen joté comprendre ci la ne len bu fekke man ngeen nek ben ngeen jubo ngeen nek ben ndax yeen ñaar sen and dama neex ndax yeen ñaar yaak ngeen na and sa fait 4 ans ngeen di and li rafetul sax man bobu xawma won ne sax Fatou mu ngi tok ci wetu ki no xawma ndax man xawma numéro ki ne awma ko te mom mu may doulal xaaral te mom mu ngi may doulal ci sinabam nan man ma wo kinna ndjay man kinne awma numéro mami ev events mu ngi may dougal ci appel bi xolal appel bi A3 la lolou man na la koy cédé ta xamna ma roxu ma ngi wax xanté ni ba ma war la cédé lolou non non yow xam nga wo sama numéro yoré won yow sa kinne yoré won numéro kenen ak kenen mom yow mi sa yoré won numéro kenen ak kenen numéro mais appel bobu waxtan sa xaju fi ndax appel bi matul sa 2 minutes de matu sa 2 minutes très bien ndax man déjà sama réseau jour bobu rek da do daw di daw merci beaucoup non ma affaire bi matu sa 2 minutes après yow ce réseau dag fogna biñ len di ki bi ngeen xawé wérante yow ya genn appel bi si la né mami event ñi li mënta nek appel 3 bi après si lañ bayyi non ku nek dem tin nañ jaay mo né ma lan ngay xaar pour def live parce que bobu kin nañ jaay ngi bëgg pour man ma def live pour après té man problème bi boba man lañ koy seppi man lañ koy soti man lañ koy def lepp ta sama yaay daf ma ne binta bul genn bo genné baluma lako yaay comprendre mu ma bo genné baluma lako man yaay Fatou Ndiaye ba legi mom pour mom Fatou Ndiaye bima wowe yaay wa legi mom ci souf xam nga